auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim mbokki ci li mbokki taalibe yi waaleykum salaam wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Kon tey ñu ngi fii ci Taïf Mbacké fii ci jàkka ji nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko fi sampoon ngir ñu waajale li nga xamante ni mooy bisu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma bi ñu fàttaliku muy ñaari fan ci rekk di gàmmu. tey jii ñu koy amale fii ci Taïf ci ndigalul Serigne Abdourahmane Mbacké ci teewaayu Cheikh Moustapha al imam li nga xam ne mooy imaamu Taïf bi ànd koog mboolem daaray alxuraan yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ngir màggal bis bi nga xam ne mooy bis bu Cheikh Ahmadou Mbacké Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. tey ji ñu fas yéene fay yendoo nag wàccee fi ay kaamil ak ay xasida ak lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu iskaar yi muy salaatu ala nabi astaghfirullah bismillahi rahmaani rahim lépp loo xam ne ci xeetu astaar ñu koy def ngir addiyaale ko Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ngir fàttali ko muy jëmm joo xamante ni jëmm ju kenn duñ fàtte la. ñu amoon ndigal nag Serigne Abdourahmane Mbacké mu joxoon ko Serigne Moustapha Mbacké mi nga xam mooy imaamu Taïf imaam ratib bi ñu ànd ko moom ak mboolem daaree alxuraan yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi yëpp ñu dajee fii ngir fàttaliku jëmm jooju ci wàllu alxuraan ak xasida ak istighfar ak salaatu ala nabi ñuy sant mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci ñoo ci teew ñëpp rek wala waa dëkk bi yëpp di sant di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu jot leen digal sëriñ bi. jàmbaar nga après imam la wax ne yàq la yéen mbooloo mi ñu ngi leen di sant ci turu Cheikh Abdourahmane ak turu Cheikh Mamadou Moustapha nee na woote bii sëñ Abdourahmane moo ko jox ndigal ñu di leen ko jottali waaye ni mu ko waxee du ma mën a leeral noonu waaye ma jéem nee na sant na leen ci turu sëriñ bi di ñaan sëriñ bi yàgg fi ak Cheikh Moustapha ak mboolem dongo yi kenn ku ci nekk li nga ci am ci pas-pas yàlla na ko suñu borom nangul te sëriñ bi tax ñu koy def yàlla na suñu borom ful ay ngëneelam ci biir ak ci biti te defal ko dongo yëpp te taas ñu ci barkeem nee na mi ngi ñaan képp koo xam ne teew nga fi na nga am ngërëmal sëriñ bi ko digle woon yàlla na yàgg ci sunu kanam ñu yàgg koo jottali kon nag mboolem taalib bi foo xam ne amul nga yéene ñëw wala nga teew na nga xam ne sëriñ bi gërëm na la sant na la ndax Cheikh Moussa la joxoon kàddoom nee na mi ngi leen di jottali ndigal sëriñ bi ak ngërëmam ndax saa bu ko wootee ni ñu ko bëggee ngeen koy defee kon nag sëriñ bi nga xam ne moom itam lu ñu ko defal am nag pay kañ koy defal it am nag pay nee na ñaari pay yëpp yàlla na ko suñu borom boole def ko ci seen loxo ba ngeen jariñoo ko tey ak ëllëg nee na kenn ku ci ne lu mu ci fas yàlla na ko suñu borom nam defal ko Cheikh Mohamed kon nag ñu ngi sant ñëpp ñu ngi yeesal cant gi diggam ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ak diggam ak Cheikh Abdourahmane ndax nee na ñaar ñooñu ñi nga xam ne ñooy lif liggéey bi te noonu lañ ko sante woon te yéen a ko ciy jàppale kon nag nee na su ci amee ngërëm nee na xam ne am na ci ngërëm kon nag mi ngi leen di jottali ak cantam di ñaan ngeen yàgg koo def suñu borom nangu ñaan yi ci biir ak ci biti maa ngi jéggalu lépp lu ci gàtt leen xam ne man mii jottiloo maa xaw a woyof rek waaye waxoon na lu gën a rafet loolu kon nag yàlla suñu borom nangu ndax Cheikh Mohamed Taïf Mbacké TV yëgle ak yeete mooy suñu yitte yi actualité religion people politique fait divers sport lépp la muy jàllale ci lu wóor aboneel fii dara dootu la ci raw